bokk na ci tomb yi nga xamante ne it dañ koy faral di tarxiise mooy dañ naan ñun kat yàlla ji benn la yàlla ji benn la kaaba gi benn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn la li ñu wutale rek mooy yi ñuy sopp mooy lan li ñu wutale mooy yi nga xamante ne dafa wuteeg li yàlla wax ak li yonente bi wax loolu moo ñu wutale waaye naan cofeel geeg maanaam yoon yëpp ca yàlla la jëm déedéet yoon wu dëppoog sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu andi woon loolu ca yàlla la jëm waaye lu wuuteeg moom rek xamal ne mooy ñal ya yonent bi waxoon ne ñal wu ne seytaane nga taxaw ca buntu ba di woote kon maanaam il faut ñuy leeral loolu xam ne wax gi ñuy wax ñoom naan ku ci ne am na nag sa mbar feggu woo xamante ne maanaam ñoo bokk kaaba gi ñoo bokk yàlla ñoo bokk yonent bi waaye yii ku ci ne daa am rek fooy dellu foofa ngay dellu na doon alquran ak sunna li ñu bokk ñun ñëpp loolu mooy diine waaye foo dégg aw mbar fegg woo xamante ne lii ñun rek la concerné wala ku ci amul ndigal li yàllaa ko yonentam joxe nañ ko ba noppi ci diine lu ñuy jaamoo yàlla yàlla joxe na ci ndigal lu ñuy jaamoo yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci ndigal leneen looy sàkku ci keneen ngir wut aw yiw xamal ne kooka ma nga lay jàdduloo yoon wa sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam raddoon kooka lam la war a jox ndigal mooy lan mooy mu yóbbu la ca ndigalal yàllaa ko yonentam xamal la ko ànd ak yow di jaamu yàllaa ko topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li nga xamante ne mooy li war waaye mbar feggu wet na ñun moom li ñu am ñun rek ñoo ko am loolu foo ko dégg rek xamal ne wàcc nañu yoon kon liñ bokk ñun ñëpp mooy alquran ak sunna ñun ñëpp nañ ci dellu bu ko defee ñu nekk benn waaye bu dul loolu bennoo du mën a am waaye it faw ñi wuteeg alquran ak sunna ñooñu wàcc nañu yoon wa ak luñ ca dëgër